26 septembre 2002 bateau le Joola def na escale à Carabane jëm Dakar bateau bi dafa surchargé woon fees dell. bateau bi yàgg na surchargé 1999 boo xoolee ci photo yi lu toll ci 1700 soldats ñoo jógee guerre yéegoon ci bateau bi. nii la bateau bi daan yebee nit ñi ak marchandises yi en 2001. am nañu am billet officiel am ñoo xam ne amuñu ko loolu mooy waral parfois pëccëxoo bi. guddaayu bateau bi mi ngi toll ci 80 mètres. bateau bi dañ ko defar ngir muy yóbbu nit ñi ci lu toll 580 personnes. waaye 26 septembre 2002 bi ñu xoolee registre à bord bi gis nañ ne bateau bi jaay na ci ay billet lu toll 809 ak buñ ci boole ñi nga xam ne duñ fay comme xale yi amul juróomi at ak militaires yi ak seen famille. ci 3e classe bi kenn xamul nombre bi fa nekk ñaata la. jour bi bateau bi suux bateau bi mi ngi defoon ci ay nit lu toll 1928 personnes. dafa doublé ñetti yoon wala lu ko ëpp li mu waroon a jël ci nit. commandant bi ak chef d'exploitation bi ñaar responsable bateau bi bàyyi nañ mu sedd bañ a régler lii. bateau bi dafa feesoon dell ba pare nekk ci état boo xam ne baaxul. ay documents au bureau Veritas benn société européenne d'inspection et de certification wane na ne bateau bi amul visite de sécurité depuis 1991 te toppatoo yi ci war kenn mësu ko def. moo tax 11 septembre 2000 lañ def retrait de classe bateau bi. bureau Veritas garantir na ne bateau bi waratul daw. problème bi nag autorité yi gën a mag ci état bi xamoon na ko ak militaires yi ndax bateau bi état de Sénégal moo ko moom plus précisément les militaires. rapport yu bëri yi bureau Veritas def ci situation bateau bu yéeme bi envoyé ko ministère des forces armées. ministre des forces armées boobu Cheikh Hamidou Kane jëlu ci benn décision. jour bi bateau bi suuf jant bi mi ngi soo 19h. bateau bi mi ngi doon daw ci guddi gi. ay 22h la jaww ji commencé soppeeku. taw bu métti te am doole ànd ak ngelaw di dal ci bateau bi. 3 tonnes d'eau buñ sukkandikoo ci experts yi. di cànkonte ngelaw lu metti li ak taw bi. ay nit yu toll ci 300 personnes ba 500 personnes dañoon laqati taw bi daw di nëbët ci côté gauche bi. looloo tax bateau bi daal di gën a weng amatul équilibre. wenglu bateau bi benn la ci ay mbir yi nga xam ne bateau bi daf ko tàmm di def même ci image yi boo xoolee depuis 1995 bateau bi day wenglu jëm benn côté wala mu jëm beneen côté ci ay degré yu bëree bëri. loolu lañu tuddee la zit. zitomètre day def benn wenglu jëm gauche damay arrangé wu def li ma mën lépp pour yu tegaat ko ci ligne bi. man sama liggéey may wax nit ñi tege leen ni bu leen tegee nii. buñ sukkandikoo ci expert maritime yu français yi nee nañ zit boobu wenglu boobu nekkul lu garaaw lool ndax mën nañ jubbanti bateau bi buñ defee ay tonnes de marchandises ci kal yi. waaye bis bi bateau bi waree suux kalu bateau bi amul woon dara dafa viddoon. bateau bi sax biñ defee escale à Carabane gis nañ ne bateau bi dafa wengoon ci lu tolloog 10 degré. bi bateau bi jëlaate yoonu géej gi di dem côté droit bi wengoon moo dañ côté gauche bi weng. à 22h30 ngelaw li dafa gën a yokk géej gi di gën a xóot ci lu toll ci 2 mètres. pour maintenir équilibre bateau bi pour mu bañ a demee côté dañuy jël ay réserve de liquide sol ko wala ñu vider ko ci niñ ko soxlaa. jour bi bateau bi di suux réserve de combustible sol nañ ko ci toll 20%. citerne d'eau douce 40%. comme ni ko enquête technique bi wonee experts yi jàpp nañ ne eau de ballast bi feesul woon ak eau de mer. fi ñuy denc bagages yi gis nañ ne marchandises yi ak oto yi ñu fa dugaloon kenn takku leen. dañ doon barastiku di jëm ci côté gauche bi. ci jamono bi amul woon leen luñ mën a def pour jubbanti bateau bi maanaam contrepoids bi nii la doon dawee ba nim këppoo. buñ sukkandikoo ci expert français yi même lu ngelaw li gën a tar war nañ ci mën a génne sauver bateau bi. jàpp nañ ne commandant bi di Issa Diarra dafa waroon jàkkaarloo ngelaw li ak bateau bi ngir vague yi bañ ko sonal lool. ba pare maîtriser waale vitesse am. waaye commandant bi di Issa Diarra dafa fay moteur yi bateau bi.
ndax commandant Issa Diarra bi doon dawal bato bi ndax moom rek lañ war a jàppee responsable ci suuxu bato bi. buñ sukkandikoo ci rapport d'enquête bi commandant bato bi ak membre d'équipage bi defuñ formation bu war a tax ñu yor bato bu toll nii di ko dawal. experts yi ñu ngi joxoñ baaraam tuuma la responsabilité directe du chef d'état-major de la marine sénégalaise bi waroon régler lii. ku ñuy wax Ousseynou Kombo non seulement moom joxul moyens yi war pour aar bato bi ak ñi ci nekk ak équipage bu mën ci liggéey waaye dafa gën a yokk néew doole bato bi. daal di dindi poste d'officier d'énergie en 2001 poste yim ci permis yëpp ak liggéey yëpp la jox ki nga xam ne mooy dawal mooy commandant bi moom kese bàyyi ñeneen ñi. formation bi ñu leen defal baaxul ñi leen encadrer mënuñ personnel bi nekk ci bato bi erreur professionnelle yu bëri la dajalee. image yi nga xam ne bi bato bi suuxee ba ci suba gi la mi ngi wone ne porte ginnaaw bato bi kenn tëju ko woon ak fenêtre yu bëri mooy hublot yi. ay vers 22h50 bato bi mi ngi nekk ci 30 km ci côte bi ngelaw lu am doole doon bëmax bato bi. bato bi commencé wengulu jëm côté gauche bi ci lu toll 10 degré ba 12 bi mu wengaloo ba toll 20 degré ndox mi commencé dugg ci fenêtre yi mooy hublot yi. bi mu demee ba toll 22 degré ba ndox mi dugg jël poids bato bi mënatul jub bato bi daal di suux daal di dëpp ay 22h55. clients yi duggoon ci bato bi mooy passagers yi commencé suux amul dara lu ñu waajal pour sauver leen bato bi suux na yóbbaale presque ñëpp ñu ci duggaale woon. am na ci ñoom ñoo xam ne ay famille lañ woon ak ay xale ak équipe footballeur bu mat sëkk ak ay étudiants yu doon ñibbi di dellu université. ay 2000 personnes yi nekkoon ci bato bi 64 personnes rek ñoo ci mucc. ci bato bi quelques dizaines de personnes rek ñoo doon nooyi ba tey ndax poche d'air yi ñu def ci bato bi ci coque bi. ñi ngi doon dégg ay bruit ci suufu coque bi bato bi suuxee ba ci suba ga ay 17h te ñuy dimbalewaate ñëwuñ ba tey. autorité yi nee nañ ñoom xew-xew bi ñu ngi ko yëg ay 8h du matin. wax jooju benn vigile bi nekk ci port Dakar weddi na ko ba mu set wicc. ay 5h30 ba 5h40 la ma marine nationale daal di woo di ma laaj ndax am naa ay xibaaru bato bi xibaar yoo xam ne aw ma ko woon. après ma commencé woo bato bi ci canal 16 woote naa 4 fois ba 5 fois waaye kenn jëlul kenn répondre ma wax marine mi ne ko aw ma nouvelle bato bi. ginnaaw bi bato bi suuxee ba ci suba ga ay 18h ci ngoon le secours yi doog a ñëw. bato bi daanu ba këpp ñu ngi doon dégg ci biir ay kàddu yu yuuxu waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo tëboon dugg ci biir pour sauver nit ñi mënuñu leen woon sauver. après bi xew-xew bi amee matul 1 an état bi enquête bi woon ci mbir mi dafa classé dossier bi daal di jàpp ne commandant bi nga xam ne moo doon dawal te mujj faatu moom rek mooy responsable ndax li xew yëpp moo ko waral.